ne yéen nit ñi man yàlla maa leen bind ci góor ak jigéen ba noppi def leen ay xeet ak i giir ngir ngeen mën a xamante ki gën a tedd ci yéen fa yàlla mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen yàlla mooy aji xam di aji dañ ko benn buur bu tudd Paatalemi njiite dëkk ba soxoroon lool ci ñoom dafa tege dund gu metti ca noona la xeet yu bari gàddaaye génn réew Égypte googu nitam ñu ñuul ñooñee ñooy ñi doon wax lu ëpp ci làmmiñ yees di jëfandikoo tey ci Afrique sowwu jant li ëpp ci xeeti la yees di bindee tey ci àdduna bi ca Égypte googee la cosaanoo ñoom ñoo njëkk a sos am mbind 3 at ak 300 njëkk judd yonent Yàlla Isaa baatub kajoor mi ngi jóge ci ñaari waat yii kàdd ak joor mën ngaa gëmaale ni wenn xeet amul ci àdduna wërngal këpp ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay ethnologue ci àdduna si ñoom dëggal nañ ni wolof lu am la ne ethnie balaa mën a am faww ñeent yi dañuy daje ci moom muy day bu nu sukkandikoo ci mbomboor yi di woonet ay xamtukat yu mag rawatina ku mel ni Cheikh Anta Diop wala Aboubacry Moussa Lam ak sax Théophile Obenga mbaa ñeneen ñu dul ñoom ci magi xamtukat yi dinañu nu xamal ne lu ëpp ci xeet yi dund ci Afrique ñoo ngi cosaanoo fa peggu dexu Niil ga ca jamono ja njëkkoon ca Égypte foofa di tolloog Nubi li tax wala fi jóge fa ñu nekkoon ca Misra bari na ay sabab lool waaye dañu ci tudd ñaar rekk bokk na ca xiif ak bekkoor te li leen tax a gàddaaye foofa ñàkk taw lu gaa waraloon xiif ba ndax ñàkk am gàncax gu mën a sax loolu bokk na ci sabab yi tax ñu tuxoo Égypte ngir seet yeneen réew waaye ki nga xam ni mooy Yoro Booli Jaw di lu ñutukat moom ni mu ko nettalee mooy jamono jo wolof yi ak yeneen xeet yu bari di jóge Égypte tubaab yi dañoo tegoon loxo réewum Égypte benn buur bu tudd Paatalemi njiite dëkk ba soxoroon lool ci ñoom dafa tege dund gu metti ca noona la xeet yu bari gàddaaye génn réew ma te tubaab yi bi ñu defee seeni gëstu ñoom dëggal nañu ne Égypte amoon na buur bu tudd Paatalemi ci nettali yi nga xam ne Yoro Booli jottali na ko mu ngi ci xamle ne cosaanu wolof yi mooy foofee di peggu dexu Niil ga kon wolof mi ngi bàyyikoo ca peggu Niil ginnaaw ba ñu fa nekkee 3 at la jiitu juddu Isa nekk ca bopp nguur ga ak atte ya ci loolu leeral yi ci Yoro Booli Jaw ak Cheikh Anta Diop def di dajale wuuteeg waxiinu wolof ak seeni aada ci téere yi ñu tuddee juróom benn tukki yi ak téere bii di xeetu nit ku ñuul ak seeni mbatiit wolof yi dëkkaale woon nañu ak berber yi ci penku ba ci saalumu Mauritanie ànd ak pël yi mandeng yi ak soninke yi naka noonu ay séeréer berber yi ñoo ngi daan woowee mboolem xeet yooyu yépp ay bafu ci juróom benneelu xarnu ci la yënkutu xare bu jullit ñañu doon woowee almurabituun tàmbali ñu doonoon ay naari jihaarkat ci noonu lañu tuubloo woon ñu bari ci diggante juróom benn ak juróom ñaareelu xarnu taralu xarekat yooyu ànd ak taraayu maral ak bekkoor tax nañu daw bawoo foofee jëm fii ñu leen di fekk tey wala fi wàcci ba ca la féete sowu bëj gànnaar ga ak ca diggu Sénégal ci juróom ñetteelu xarnu ci la wala fi samp buuru Jolof mu mboot waalo Kajoor Bawal Siin Saalum ak lenn ci Fuuta Tooro ak ñaani wulli jàpp Bamako bu nu sukkandikoo ci sunu jàmbaar ja Cheikh Anta Diop xamtukat ba géej woon ca mboorum Égypte gu njëkk ga ak seeni mbatiit daanu ko fekk muy dëggal baatu wolof ci ay gëstoom yi soxal cosaanu wolof mu xam la ne baat baa ngi toggaloo ci ñaari xaaj muy waa ak laf loolu di firi ña dëkk ca réewum laf wala ca laf ga ni ko ni ñuy waxee waa Tuuba waa Luga ak ñoom seen waa laf nag mooy xeet wi wax wolof laf di joxe maanaam pegg wala wet ba ñu mujjee yàq tur wi naan wolof ak wolof bari na ay tur yuñ koy woowee tey moom wolof waaye yépp ñoo bokk menn maanaa ak benn jubluwaay bokk na ca tur yooya wolof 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 olof ak yeneen ak yeneen imbaratuuru Jolof Njaajaan Njaay mi ngi sos imbaratuur gi ci atum 1350 moom Njaajaan ki ko tudde turam woowu di buuru séeréer bu njëkk bii di Maysa Waali Jool ci atum 1749 1549 la Jolof gu mag ga tas ak Lele Fuli Fak ki ko rey di Amari Ngoone Sabel Faal su ko defee nguuri wolof yépp am seeni buuri bopp Dammeel ca Kajoor Teeñ ca Bawal Baraak ca Waalo buur ba ca Jolof
waaye ca Jolof gu magga buur Fari lañu ko daa wax. Déthié Fu Njoogu ak Amari Ngoone Sabel Fall ñoo fi njëkk a nekk Dameel ak Teeñ. wolof yi ñoo ngi ëppe woon ci wetu réewi njàmbur Kajoor Waalo ak Bawal ñoom ñoo nekkoon ña fa not. ci wàllum koom itam daan nañu bay ak a sàmm. baatub Kajoor mi ngi jóge ci ñaari waat yii kàdd ak joor. joor mooy suuf su naat te mën a meññal. kàdd ak garab la gu fa baaxoo sax ndax dëkk bu nekk bu nu xoolee dafay am ay garab yu fa baaxoo am. njortees na ni baatub wàllu moo indi turu waalo ndax dafa doon réew mu daan dimbali nit ñi ngir ñu am ndox mu ñuy suuxate tool yi wëgg jur yi ak yeneen ak yeneen. seen xale yu góor yi bu ñu leen jongalaan dañu leen dijale seeni kër yóbbu leen solol leen ay koddaay yu weex ak i mbaxana yu weex ñu di ay njulli ñu ànd ak mag wala ab salbe foofa lees leen di yare ba ñu dëgër di ay bañkat di woroomi fit ak jom ngir bu ñu delloo seeni kër di ay jàmbaar. salbe bi daf leen di jàngal ak di leen tàggat ci ngóora ak di leen nettali jàmbaaruk ñu njëkk ña. ginnaaw loolu bu ñu génnee foofa ñoom la ñuy jàppe ay jàmbaar. wala fii amoon nañ seeni aada wala mbaax mooy di seetante di seddoo ak di bokk lañu am. kenn moomul waaye ñépp ñoo moom. lu say bokk moom rek yaa ko moom. melokaan wii nag ak dundin wii lañu daan tuddee teraanga. wala fi daan nañu woowe yi ñu jàppe woon seen boroom ca jamono yi njëlbéen ga yàlla waaye dañu daan samp ay xàmb ngir ñu dox seen digganteeg yàlla. xàmb ya nag mënoon naa nekk xeeti jinne rab wala jëmmu ni ki nga xamee ne noonu la arab yi daan woowe seen gëm-gëm ya. ginnaaw bi lislaam ñëwee nag ñu naan allah wala fit daan wax yàlla ñu jël baatub allah boole kook yàlla mujj di wax yàlla. looloo tax kuy sàkku ndimbal te yàlla tax ñu naan ko kuy yalwaan. waaye baatub yàlla ba léegi wolof da koy jëfandikoo dee si dégg kuy ñaan naa yàlla na ko yàlla yërëm yàlla nanu yàlla may yàlla nanu yàlla defal. kon baatub yàlla baatub arab ak bu wolof lees boole mu joxe ko di tekki boroom bi aji moom wala buur bu màgg bi. wolof wenn la ci làmmiñ yi gën a yàgg ci àdduna bi gendikoos na ak amam ca Égypte gu njëkk ga. Égypte googu nga xam ne woroom xam-xam yiy yëngu ci wàllu xamtu ak dund xam ak jeexiit xamle nañu ne ay nit ñu ñuul ñoo fa dëkkoon. ñu nekk ñoo xam ne ñoo amal xayte gi njëkk ci kaw suuf ci lees xam. te ñoo bënn itam mbooleem xeeti xam-xam yi ak lépp lu aju ci wàllu xeltu. ñi ëpp ci xeltukat yi gën a siiw ci àdduna wërngal këpp ci jamonoy tey jii ak ci wàllu xamtu foofa la ñu jànge mbaa ña leen jàngal jànge fa ñoom. Égypte googu nitam ñu ñuul ñooñee ñooy ñi doon wax lu ëpp ci làmmiñ yees di jëfandikoo tey ci Afrique sowwu jant. am nañu naa lan moo tax wolof di binde ci loy latin yi. seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat tey ci beneen numéro di leen présenté nag garab boo xamante ni yàgg nañ ci def résultat muy Boga Princess. Boga Princess nag di ko tax a jóg mooy day maye karaw en un laps de temps ci lu gàtt. dañoo xamul ne li ñuy tudde loyu latin yi moomuñu ko. ñoom dañu cee jot niki ni ñu ci jotee. li ëpp ci xeeti loy yees di bindee tey ci àdduna bi ca Égypte googee la cosaanoo. ñoom ñoo njëkk a sos am mbind 3 at ak 300 njëkk juddu yonent Yàlla Isa. wolof mooy làkk wi ñu gën a wax ci Sénégal waaye ngir doyadig waa Afrique yi ba léegi français mi nga xam ne lu matul 100 ci doomi Sénégal yi rek maanaam moins de 30% ñoo koy wax moo fi làkk wu njëkk maanaam làkk wi nguur gi di waxee ak di liggéey. donte wolof daji làkk askanu ñi ñuy woowee ay wolof waaye kàllaama wolof amulu dëkk dem na ba rombu dëkk maanaam frontière yu Sénégal àgg ba Gàmbi gànnaar ba Mali. ci ñaari réew yu njëkk yi sax ñoom boole nañu ko ci seeni làkki réew. daanaka gox boo dem ci Sénégal am nañu waxin wolof wu wuute. am na wolofi waalo jolof saalum wu kajoor wu bawal ak wu lebu. làmmiñu wolof ne làmmiñ yépp la doon na wu am cosaan te gànjaru te rafet lool aw nosin di làmmiñ wu bari ay coowaan ak i woye. làmmiñu wolof nekk na làmmiñ wu neex a làkk neex a dégg te yaatum lef liisul ba boo koy wax di logal aw làmmiñ waaye wooyu falit ba jar di teengal ak kàddu. loolu tax na ak lim bi koy wax di néew ci kembaaruk Afrique nit ñi gën koo wuti ba noppi gën cee xej. wii làmmiñ nag du dañ di jànkonteeki jafe-jafe ñu di ko tuumaal ak a duural ci wàllu gu nekk. ñii naa amut ñii naa làmmiñ wu ñu sos la rek ginnaaw ba ay xeet dajee te bokkuñu woon lu ñuy làkk ak yu ni mel. waaye loolu lépp waxi dof la rek ak gàtt gis-gis wala parparloo mbaa iñaan. man nga ne sax dara du ci dëgg
ndeyam ragal nga yàlla. xanaa balaa ay xeet di fent aw làmmiñ ngir bëgg a mën a déggante ci seen biir kon ñu jëfandikoo seen làmmiñi bopp yooyee ngir déggante ci seen biir. te képp ku bëgg a dëggal wax ju rakkaaju jooju nanu wax naka lees ko doon jàngalantee ci seen biir ba ku nekk mën a xam lan mooy nànd kaw suuf yar ba waati wala fi jeex. te ànd ak loolu lépp ñoom xamuñu woon lan mooy bind ak jaag. Sénégal nag mbooleem xeet yi fi nekk dañoo bennoo amuñu benn jafe-jafe ci seen biir dañuy demlante di dencante di jëflante teraanga. waaye dafa am ci seen biir ay benn yoo xam ne gëmuñu dara ay yàqkat lañu di ay jeekatu fitna di ay baajekat maanaam ay manipulateur. ñoom ñooñu ñooy taxaw di gënale aw xeet ci kaw moroomam te liy dëgg mooy benn xeet gënul moroomam. am na ci ñoom ñu naa wolof amul te xam nañ ne li ñuy wax amul nde gëstu nañu waaye bëgg a baaje nit ñi dong lañu ci jublu. am na ci ñu koy wax nag ñooñ dañoo xamul waaye ku gëm ni wolof amul mën ngaa gëmaale ni wenn xeet amul ci àdduna wërngal këpp. ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay ethnologue ci àdduna si ñoom dëggal nañ ni wolof lu am la. nde ethnie balaa mën a am faw ñeenti yi dañuy daje ci moom muy day am mboor muy histoire am mbatiit muy culture waaye am kàllaama muy langue waaye am lu ñuy wax sentiment d'appartenance mooy am yëg-yëg ci ni ci nga bokk maanaam ki nga xam ni wolof la mu jàppee boppam wolof xam ni ci wolof yi la bokk. te ñeenti yi yëpp kenn werantewul ni daje na ci wolof. dafa ñàkk solo lool nag ko ne di xëcc jame booram naan sama xeete fi gën wala sama giir a fi gën ci ay jikko yu rafet lees di gënante waaye du ci xeet du ci judd na ku ne gëm la mu doon te bañ a ŋàññi kenn. réew yi jëm kanam yëpp wala yi bëgg a jëm kanam yëpp weesu nañu xeeti débat yu ni mel ndax baaxul cim réew. kuy xëcc jëme booram nag ngir jàpp ni aw xeetama gën ndax kon dafa gëmatul yàlla ndax yàlla wax ci alxuraan téereem bu màgg bi ca saaru alxujuraat ay fukk ak ñett ni yéen nit ñi man yàlla maa leen bind ci góor ak jigéen ba noppi def leen ay xeet ak giir ngir ngeen mën a xamante. ki gën a tedd ci yéen fa yàlla mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen yàlla mooy aji xam di aji dañ ko. jikko yu baax yi fi maam yi bàyyi ba léegi nit ñaa ngi koy amee waaye dafa am ñaar ci yu ëppoon solo yi ñu waroon a sàmm jëmmat ko ci sunu bopp léegi ñoom lañu gën a sàggane ba ñu ko desee ci réew mi ñu néew la muy ngor ak sutura. ñii dañoo jaay seen ngor jëndee ko pañetum àdduna xaalis ak kër ki oto ak ñoom seen. ñii dañoo jaay seen sutura jëndee ko siiwte célébrité wala buzz. ñenn ñi ñoom faruñu leen woon am sax. mag ña lii di fulla ak fayda dafa feesoon ci ñoom dell waaye jamonoy tey ñàkk fayda moom mooy lëmbe réew. léegi booy jéem a topp jikko yu baax yi fi maam yi bàyyi ñu xeeb la mbaa ñu doyadal la. boo amee yërmande ñu ni da ngaa oyof bopp. boo baaxee ñu ni da ngaa dof. booy saraxe ñu ni da ngay yaafuusloo nit ñi. ngay nitu dëgg ñu ni la jamono ji laajatul loolu. lii musiba bu ànd ak balaa. jàmm ja taxoon ñuy wax Sénégal réewum jàmm la. jàmm jooju mu ngi bëgg a naxasaay. ndax boo seetloo wàllu goo dem ci réew mi rek violence am na fa. xiiroog ngaayoo am na fa. li ko waral nag du lenn lu dul ñaari jikko yooyu nga xam ni bareetul ci nit ñi mu ñàkk ngor ak ñàkk sutura. te ñaari jikko yooyu suñu dañee ci nit rek def njaaxum da koy yomb te jàmm du ko sonal. waaye bokk na sunu ñàkk ful la sunu làkk yi ñu jël sànni ca gannaaw jël làkki jàmbur ak ca kaw. dafa mel ni lu ñu amulul njëriñ moom la ñu gën a fonk ci lu ñu ëppal njëriñ. booy seet sax vidéo yi ñuy gën a seetaan ci mbaaru jokkoo yi maanaam réseaux sociaux yi mooy vidéo yi gën a ñàkk solo. nit ñi ñuy gën a topp di leen gën a bàyyi xel mooy nit ñi gën a ñàkk ngor te gën a ñàkk sutura. defe naa xam ngeen bu baax fi may waxee. kon mbokk yi fii lañu yemale vidéo bi xam le mboorum wolof la woon beneen yoon ñu ñëw ci meneen mboor. vidéo bii nag weesu nañ fan yu bëree bëri ci di gëstoo ko luñ ñu too ko lañ bët ngir am xibaar yu wér ci àtte bi waaye ànd ak i bàlluwaay yu wóor. téere bii ngeen di gis ci peeñ bi di wolof ak Égypte gu njëkk am na ci yooyu fa lañ ko jukkee ki ko bind di Saliou Fall di gëstukat te lépp li mu bind ci téere bi indi na delluwaay te it ci wolof lañ ko bind kon ñëpp mën nañ ko dawal te it yemul rek sax ci làmmiñu wolof te njëg li njëguwul ku ne mën na ko am. kon bu leen fàtte bés ci loxo bi firndeel seenu bëgg vidéo bi te it séddale ko ci mbaaru jokkoo yi. seen mbégteeg seeni njariñ ñooy sunu yitte kon bindu leen ci sen bi ngir njariñ yees fi dugal ngeen mën ko jot ci saasa. kon noo ngi leen di dig ab daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf. mbokki
internet yi seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye directeur général Boga Bio moo ñëw di leen présenter seen produit des hémorroïdes tee la boo xamante ni tout ce qui est hémorroïde interne wala muy hémorroïde externe daf koy soigner su fekkee interne dañ lay wax nga jël ko mais su fekkee da nga amee hémorroïde externe dañ lay wax nga boole ci pommade bi moom nga ciy diw ci hémorroïde externe bi bu fekkee hémorroïde bi c'est interne et externe da ngay jëlaale Lipton bi nag c'est sous forme de poudre sous forme de sachet yoo xam ne c'est 10 par paquet et chaque paquet bu ci nekk chaque sachet 1 litre d'eau lay jël nga koy jël matin soir 2 fois dans la journée donc day lépp loo xamante ni ballonnement de ventre la et hémorroïde interne ou externe daf koy soigner donc moom la leen ñëwoon tey indi leen ko présenter leen